bu leen ma yéem leen ko ndax du man di wax mooy kat di wax waxande la te ji wax bu ma tijjee may làmmiñam bu leen ma yéem leen ko ndax du man di wax mooy kat di wax waxande la te ji wax su ma tijjee may làmmiñam walli yu day feeñu tokkum feeñu ci yow nga dal di xam bu ne waxal nga wax ñu xam way xam yi seere dal di gëm bu fekkee moo feeñu ci man ñu naa ma yow booba du man moom ki di moom moo fi di man ma di fi moom muy ki fi xam moo tax ma wax ku déglu lii na xam ne yii ñuy wax du lii waaraate jowuma ci lii sëriñ bi may na ma boppam. jërëjëf mbokku téléspectateurs yi su ngeen déggee loolu xam ni bis bu rëy bi ngeen doon xaar egsi na le 3 juin sant Cheikh Samba Diarra Mbaye kan moo koy def Serigne Ousseynou Gueye fii ci Louga place publique Mansour Bouna Ndiaye bu Louga Serigne Ousseynou Gueye bi ñu duppe tey Cheikh Mouhamadoul Mountakha journée sant Cheikh Samba Diarra Mbaye gars yi tungale du teew ñu ne tal Serigne Ousseynou Gueye yaa ngi waaj bis bu rëy le 3 juin fii ci Louga. waaw koy sëñ Abdoul Hakim ñoo ngi waaj bis bu rëy macha allah fii ci Louga ci place publique Mansour Bouna Ndiaye comme ni nga ko waxee. muy bis boo xam ne si ne bu nu yàgg a def la ren di juróom-benneelu yoon ñu di ko def. di ci sant sëñ Touba waaye jaare ci maam Cheikh Samba Diarra Mbaye mbindam mu rëy moom mu wax sëñ Touba te sëriñ bi yàgg koo bëgg lool yàgg koo safoo ba tax 1920 bi fi Samba Diarra jugee 17 sëriñ bi ibbi buntam yi wax ne ku man waxi Samba Diarra xanaa amul ci réew mi. keroog maam Daam Ndiaye lañ ko woowali Cheikh Mouhamadul Fadal defaat ko ci jamono bu yàggul Cheikh Mouhamadul Mountakha def koog nun nuy ñaan sama borom yàggal ko te wéral ko bis booba la ñuy waajaat duppee ko Cheikh Mouhamadul Bachir bisub Cheikh Samba Diarra Mbaye bu nu tudde Cheikh Mouhamadul Bachir waaye nag Sëriñ Abdoul Hakim di ci sargal Cheikh Mouhamadul Mountakha ci teraanga yu rëy yu kawe yi nga xam ne si ne àdduna sépp teg nañ ci seen bët mu teral nu ko ngir mbindum maam Cheikh Samba Diarra mi loolu mooy sababu nu woote bis bii le 3 juin ngir delloo ko njukkal waaye fàttalikuwaat jàmbaar ja maam Cheikh Samba Diarra Mbaye ànd ko ak kilifa yi nga xam ne si ne nag yàgg na noo ànd ak ñoom bis yi fàttaliku ci ay boroomi cër yu rëy ku mel ne Serigne Sam Mbaye bii ci dëkk bi nga xam ne kuy doomi Louga xam nga kan mooy Serigne Sam muy ñu ko ciy fàttaliku li ñuy wax rendre hommage Serigne Ibra Kebe Ngiro Alaaji Madiang Fa Ndiaye ak yeneen i kilifa yoo xam ne si ne danoo bañ a dugg ci lim bi lool waaye Serigne Abdoul Hakim moom Cheikh Mouhamadoul Bachir Serigne Moustapha Bassirou Serigne Bassirou Ndiaye daa bàyyi Serigne Assane Salam jàmbaar ja ca Njaareem Serigne Góoratin nga xam ne si ne ñooñu ay kilifa lañ yoo xam ne si ne Serigne Abdoul Hakim ñu am ak cofeel ci ñoom lan ak seen liggéey bu rëy ci dëkk bi tax bés bu toll nii buñ ko wootee du mën a ñàkk mukk ñu fàttalikuwaat leen teewalaat ci sunu xol ak sunuy xel nanu meloon nan daan jëflanteeg doomu aadama yi ndimbal lan daan dimbali jaam ñi loolu mooy sababu ñu ànd koog ñooñu. mbokk yi bis baa ngoog le 3 juin lay doon fii ci Louga dégg ngeen ko kilifa yu baax yi Serigne Ousseynou Gueye lim fas leen ci rendre hommage njabootug maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye waaye njabootug Daarul Minan ci bopp bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha ñu fas yéene rendre hommage Serigne Abdoul Hakim Mbacké Serigne Moustapha Bassirou waaye tamit waa Daarul Minan ci teewaayu Cheikh Mouhamadoul Mountakha digganteem ak Serigne Ousseynou Gueye ci olofalu maam Samba Diarra Mbaye waaye tam bis baa ngi noonu nag le 3 juin la doon fii ci Louga tundu Louga ak li ko wër buñ dee lim du ñu matal waaye tam Serigne Ousseynou Gueye programme bu am solo la doon ngeen fas yéene ko am ci Louga dund xasida waaye dund nag ndundinu maam Samba Diarra Mbaye Serigne Ousseynou bu ñu xëyee nag amal njàngum alxuraan ñaanal way dawli yi nan lañ fas yéene tëggee programme bi. programme bu am solo Serigne Abdoul Hakim ci njiital Serigne Dramé ci alxuraan ji danañu xëy jàng alxuraan ju takku ci ab lim jagleel ko ñooñu nga xam ne si ne dañ leen ciy fàttaliku di leen ci rendre hommage ak limu xasida bu takku boo xam ne dañ ko durus jagleel leen ko muy ay ñaan bu nu demee ba waxtu takkusaan nag animation bi tàmbale njàngum xasaay mi tàmbale ndax ku nu xam nu ci diggante xasida ak maam Cheikh Samba Diarra mbindam mi ak wolofal yi nga xam ne si ne mag ñi def nañ ko ci Sëñ Tuubaa programme bu am solo ñu ngi koy xaar Serigne Moustapha Seck bu Thiès bokk ci ñi nga xam ne si ne danañu taxaweel guddi gi Serigne Gana Messere Maxtaar mooy waxtaane guddi gi ak Serigne Modou Mbaye di sët ci Cheikh Sadiay Mbaye ak Cheikh Samba Diarra Mbaye jàngkati Louga yi Serigne Moustapha Diop buñ ko tuddee ñu bari dugg
wala ñëpp sax dugg dañ ko àndante ak ñoom ndax guddi la goo xam ne si ne amul xeej ji ak seen sëñ Ousseynou Gueye dootul sëñ Ousseynou Gueye moom Baye Madaour Gueye dong ak soxna Roqaytu Ñang sëñ Ousseynou Gueye day ku Louga gépp bokk day ku àdduna bépp bokk sax su ma bëggee yaatal bu baax a baax a baax kon sunu bis boobu yi amuñu ci tënkuñu ko fenn yamalewuñ ci kenn ñoo ngi ciy woo ñëpp képp koo xam ne si ne daal mbégum sëriñ bi sa mbég la wala lii ko maam Cheikh Samba Diarra Mbaye daa wax neex na la woonan la ci bis bi am nga ci cër baa ngoog ci biir Njàmbur ngeen ànd koog Serigne Ousseynou Gueye en direct lay doon DBT TV télévision bi ngeen taamu ñu fas yéene ànd ak yéen ci sant Cheikh Samba Diarra Mbaye waaye feeñal waxi maam Samba Diarra Mbaye ànd koog Serigne Ousseynou Gueye mbokk yi téléspectateurs yi xaar leen ko ci DBT ngeen ànd koog Serigne Ousseynou Gueye waaye tamit fii ci biir Louga ci teewaayu ak ci kilifteefu Cheikh Ahmadoul Mountakha dégg ngeen ko le 3 juin daal ku ma fi tardé nga lu rëy Serigne Ousseynou Gueye international. alhamdulillahi man jox naa sama yaajo xutbub jamono bi feeñ muy faj sama yaajo ma jekki ba may taxaw ma yeewu ba may nelaw ma noppi ba may tawat mooy faj sama yaajo